sa baay ba kenn du moom moo dajale garaat yaa alaaji Mame def li nii sa baay ba kenn du moom moo dajale garaat yaa alaaji Mame am ko sasri la ni daa mën a way te daa dégg wolof ndax bi may way wi dama ni sa baay ba te sa baay bi laa waroon wax mu ni ma boo nee sa baay ba dafay mel ni ku dem la damay way wi mel ni ki may way dundatu Seydil Hadji Mame ma ni kuy taalibeem mbaa doo mbaa kuy sa may tul di ko merloo alaaji Mame may tul meram ci ji ma wut mbégal da ngay jox addiya alaaji ci sa toogaay ci la am waaruwaay ci sa toogaay ci la am soxna su baax ci sa toogaay ci la am dëkkuwaay ci sa toogaay ci la am waaruwaay ci sa toogaay ci la am soxna su baax bilaay teral nga ma lool alaaji wéetal nga ñu dëgg maam wéetal nga ñu wéetal nga ñu sunu maam wéetal nga ñu bërëb baa nga ne sunu maam fee laa daan toog bërëb baa nga ne xalifa bi fee laa daan toog bërëb baa nga ne sama maam fee laa daan toog wéetal nga ñu maam wéetal nga ñu ñu ngi lay jooy te dunu dañ di la jooy ñu ngi lay jooy te dunu dañ di la jooy ñu ngi lay jooy te dunu dañ di la jooy ina ni yàlla sagal laaji bayu Mouhamed Alaaji Mame bayu Sidina Alaaji Mame bayu Cheikh mooy Alaaji Mame bayu Seydil Abidin mooy Alaaji Mame bayu Ajaratu Mame Benda mooy Alaaji Mame bayu Ajaratu Ami mooy Alaaji Mame bayu Ajaratu Khadi mooy Alaaji Mame bayu Ajaratu Musli mooy Alaaji Mame bayu Ajaratu Fatma mooy Alaaji Mame bayu Ajaratu Adi mooy Alaaji Mame bayu Aja Astou mooy Alaaji Mame teral nga noo Alaaji ñoo ngi lay jooy te dunu dañ di la jooy ñoo ngi lay jooy te dunu dañ di la jooy billahi yaa nu sagal di jooyandoo baayu Cheikh bu Alxaaji Mame bu sunu maam gor sa dem na ku fi xalifa bi wéetal defal nii ku fi xalifa bi wéetal defal nii
jiitu dem na mel ni làmpu sa taw ba jiite na di jaay Mouhamed Alaaji di jaay Mouhamed Alaaji di jaay Mouhamed Alaaji ngi jëndi yu ko bàyyi doom yu baax ma jiitu dem na mel ni làmpu sa taw ba jiite na Mouhamed Alaaji Mame bu yaa fi général yaa ko doon ci jël nu topp la lu mu digal nan ko def ni góor gi moo la fal lu mu tere nan ko bàyyi kër gi noonu la fi am di jaale naa la ñaar ñi jiitu dem sa yaay ja ak sa baay ba seeni jiitu sell na bay si di yow santal bu baax sa baay ñaanal na la def leen ni bay si di yow santal bu baax sa baay ñaanal na la yaa ko taxaw yaa ko aar gën ca barke ba Cheikh bu gudde yak sa baay yéen a bokk moom nga yor morom nga yor sa baay ba wàcc na fini fini abidin jàpp Alaaji fini abidin jàpp Alaaji fini abidin jàpp Alaaji abidin santal bu baax sa baay teral na la Quran la def ci yow nga fees sa baay ba wàcc na fini abidin jàpp Alaaji fini abidin jàpp Alaaji abidin santal bu baax sa baay teral na la Quran la def ci yow nga fees sa baay ba wàcc na jëndal sa mag ñi ñuy sa baay te sellal jëm ci boo fi sonko dim ko daan kër gi noonu la jëndal sa mag ñi ñuy sa baay te sellal jëm ci boo fi sonko dim ko daan kër gi noonu la salaatu wa salaamu ala nabi ahmada ak saaba yaaku na rijaalu rabbuna ooy ma teg sama wa ooy ma teg sama wa ooy la ma ooy ma teg sama wa ma soppal Alaaji Mame booy jógal taxaw ma soppal Alaaji Mame booy jógal taxaw ma soppal Alaaji Mame booy jógal taxaw damay tëj ci la jooy yu xuba fan xalabaay yanam yi sax ñu ngi jooy moom Alaaji tey ñibbi nga xasani damay tëj ci la jooy yu xuba fan xalabaay yanam yi sax ñu ngi jooy moom Alaaji tey ñibbi nga ma sama si la ñoom sa sumba nga sa xole maam Alaaji Mame booy Alaaji Mame booy yéene yu wat ko bari ni Thiès sax laa amoon yéene defee ko fa ma laajte dara bi ñu ne ma dañu joxe place de France ma woote bari ñi ñëw di ci waxtaan ak moom bi ma ñëwee ma wax ndeysaan lu rafet lu ne ma wax mu ne ma fan nga ko bëgg a yóbbu ma ne ko bari ñi mu ne ma déedéet ma ne ko yaay dimbali ma rek mu ne ma dama ni demal Grand Théâtre mbaa nga dem Cissesse ma ne ko bis yooyu dafa laaj liggéey pour mën ci accès bu réussite bi nga ci bëgg nga def ko mu ne ma lu mu laaj man soxna su dinaa ko def ngir sama doom nga te dama laa bëgg
te dama ko rus mënuma insister ak moom ma génn bi ma génnee laa woo Cheikh bu Diop ne ko dimbali ma rek nga wol ma soxna si mu bàyyi ren ma def ko bari ñi ba bari ñi passé incha allah ñu préparé nag déwén bi pour dem mu ni ma waxuma ko ngir dara mais man bëgguma sama nit di yéeg ba pare di wàccaat waaw loolu du mbaax wala loolu waruñu ko tudd kon nag maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla na ko yàlla suturaal yàlla na bokk ci milliardaire Cheikh bu Mouhamed kounta yi parce que nit koo xam ne su amee nga am mais ñaanal ko ñaanal sa bopp la te muy man di kenn ku ci nekk da nga jàpp ni teraanga bi la soxna si di defal yow rek la koy defal fekk na ñëpp la koy defal loolu mbaax la gis nga tabe martaba la kuy joxe di xool ki ngay jox kan la rek dese ngaa tabe te soxna su xoolu ci kenn bu nit jóge woon fële te xamu ko ñëw diis ko soxlaam bu ko amee da ko koy fajal te yàlla rek tax ñooñu nag foo fekk ku tabe na la wóor ni xaritu yàlla la loolu moom man maa leen ko fu ngeen fekk ku nangoo joxe ne leen wóor ni ku wóolu yàlla la ndax ku wóolu yàlla rek mooy yor benn million mbaa benn 50 000 amul lu mu dépense suba gis ku ko gën a soxla mu jox ko ngir yàlla mais yàlla da koy fay kon nag yàlla na suñu borom yokk ay teraangaam ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee naa ko nit ki tuddul ni mu waxee ni mu jëfee mooy aw turam teew sa jëf yi ñëpp ko naw bu fekkoon nag ni njëkkewu ko ci ay mbokkam nga mën a wax mais man maa toog rakkam bu mu bokkal ndey ak baay di Cheikh bu daat ni soxna astu mi bi mu yorul dara la lii ne ci moom ma nekk këram Dakar saa su may jóg daf daan jël li muy dépensoo di ñu ko jox ñun ay rakkam ñu koy passé di dem jàng kon nag lii lu yàgg la ci moom mbokkam yëpp seede nañ yal na yàlla doon sutura yal na ko yàlla la fal jëf yu baax